salaam wa rahmatulah wa barakaatu ana delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi. ñu yegg si oustaz ci yóbbal bu mujj ci semaine bi. waaw ana yóbbal bi dafa jëm ci kër gu nga xam ne dafa yëngu diggante jëkkër ak jabar mu naqari ñoom ñaare seen wax du déggoo muy naqari suñu waxee ñaari baat ñett mu féewaloo ñoom ñaar dañuy ku ci bëgg jàmm ji nay def suy naafila di julli ñaari rakka yi jiitu ci julli wala ñaar rakka yi ci topp bu naafila ba ca sujjóotam mu wax baat yii ci biir sujjóotam allahumma allif bayna qulubina wa aslih dhaata baynina wahdina subula salaam maa ngi koy baamtu allahumma allif bayna qulubina wa aslih dhaata baynina wahdina subula salaam lii daal ku koy def incha allah ci sa sujjóot koo noonooloon wala ngeen ñàkkoon déggoo rawatina muy borom kër incha allah léegi yàlla taxal ko neexal ko ba ngeen déggoo nekk benn.